Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Soxna Boutou soxna Boutou Fatou Diamano ñu lay jàmmi soxna Boutou Fatou Diamano ñu lay jàmmi
boy yee bu dee ñu problème boy dimbali ma rek maa la ko ñaan ngir yàlla boy boy sax ma rek boy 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 non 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 kan bu defee bokk ko xulóor deful suba coow li ne ma yegg te kii yoonam ñëwul ci dara yéen moom li ngeen defee seen non non mani waxal ak àdduna ne xamal leen ci lii yoonu war a seen télété la ko may ma réfléchir may nga ma loolu. Baba rek ma wax lu ma neex waa Gambia man su ma neexee te sama papa ngi nii ñibbi naa sama kër ñibbi naa sama kër papa xamal ma tax mu ñibbi sama kër Aliou Seck sa rek ba may doon xale di jógee Kaolack man sa kër papa laa wàcc muy Papa John barki Serigne Touba dégg nga waaw dégg nga ma rek dama la ko ñaan ngir jëm bis. papa du ma la déglu rek Gambia bëgg ngeen mën a def papa man la Amady Badiane Amady maa ngi nii kaay tey lépp dina la leer papa man la Amady Badiane papa maa ngi nii non léegi ok waaw léegi nag moo mën a affaire man ko ne fecc moom spectacle sama yoon newu ci léegi sa papa ji su la bàyyee rek mag moom nga bokk fii bu décidé da nga defar par léegi Gambia papa am ma ñëw wala ma dem Paris feccal
Abdou Khadir Télécom nee na moom fu Wally bigiroo dafay naan ni doom dafa bëgg Wally nee na may na la iPhone 15. ana Abdou Khadir ñëwal nee na ci tur Wally Seck may na la iPhone 15 nee na borom Lamp Fall Télécom may na la iPhone 15 nee na kii ku ko bëgg mu bëgg la. nee na ba ma koy bëgg xaw ma kenn barki Sëriñ Tuubaa dama daan toog sama kër Kaolack boobu xaw ma nu Dakar féetoo léegi sama yaay man ak sama yaay bu ñu toogee di seetaan day jékki-jékki rek xool ëmmati ne ma kañ ngay mel ni kii ma ne ko yaay kii rek laa bëgg. ndeysaan ma ne ma yàlla na yàlla boole moom. moo tax nag su ma bàyyi lépp man sama papa ji rek Wally rek Mariasine mooy sa bigé Mariasine aju naa ma des Ndour def ma des na la bàyyi keroog li nga ma may papa keroog li nga ma may bokk barki Sëñ Tuubaa kër gi commencé na dama lay wañ a tardé rek mais dama la doon vidéo yi te suba dinaa ñëw hôtel ma wan la vidéo yi sa papa yëkkati na kii ma xool ñetti néeg benn fenêtre ak douche publique. jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan bi lépp ci sant yàlla da nga koy jot moo tax ñëpp yow lañ ko jërëjëf ma yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral la. amiin amiin jërëjëf. amiin yàlla baax na. lii lépp boo doon nekk di bàyyi jot gi. yàlla baax na. nit dafa bëgg njëriñ. Njaay sax si fa. nit dafa bëgg njëriñ. aywa. ku ànd ak yow gis njëriñ jërëjëf ma. jërëjëf Mbaye. aywa ñu dem tam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.